أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci wàllu xaalis. képp koo xam ne lii di am daf la jafe wala lii di xaalis daf la jafe teewlul secret bi bu baax te defe ko nii ñu koy waxee incha allahu rabbi dina la yomb lool. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gën ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi day ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñu dugg yëpp ay vidéo yi njëriñ la. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo ku leen defal listixaar wala seet dañuy def seet à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambia ak di ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 ñaari nombre yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy tuwa garabi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na. képp ku si teewoo rek man nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allah ñu fàttali leen lu néew rek ci njëriñul garab gii di mos xam dafay yokk kattan bu baax dafay yokk maniyu bu baax a baax dafay dundal lii di wallax njaan garab goo xam ne amul benn ngaañ garab la yu am solo lool képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga jël si incha allah rabbi dootoo tàggoo ak moom ndax njëriñul kese la. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey secret bi boo ko mënee da ngay wut kayitu 10 000 wala kayitu 5 000 wala kayitu 2 000 woo xam ne bu bees la nga fexe ba bind ci baat bii muy fidda nii nga ko gisee nii nga koy binde nga bind ci baatu fidda comme nii ñu ko binde nii rek nga yaatal daat gi ci biir boo ko yaatalee ba pare da ngay bind ci biir min fiddatin qadruha taqdiran boo paree nga bind xadadu nafsi ci biir muy 5995 nga jël kayitu xaalis woowu nga def ko ci sa kalpe wala nga def ko ci sa poos foo jëm tàggoog moom maanaam foo jëm rek taxawal ak moom waxtu woo xëyee nga fexe ba min fiddatin qadruha taqdiran nga wéddu ko 175. mbokk yi lii de képp ku yàlla dimbale ba nga koy def xaw ma lan moo lay jafe waaye xaalis du ci bokk incha allah dina la yomb lool maanaam lool sax kon xam naa secret bi lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi seetaan boo abonné gut amoon ci chaîne bi da nga partage vidéo bi bu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal fii yëpp ay vidéo njëriñ la kon secret bi lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di wax ba beneen yoon ñu di karageen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen